Assalamualaikum warahmatullah. Yen ñi faral di seetaan page yu Baye Cissé Mbaye ndamal Cheikh Ibrahim ma del ci wat indi len yii nii nga xamne lu doy war la ndax sunguf bi ngeen gis bu xonx bi ni ngeen ko gisee nii sungufu xay la juróom-ñaari garabu xay yu bokkul lañ koy liggéeyee buñ ko liggéeyee ba pare dañ koy nàndal ak saafara boo xam ne mbind mi moo nekk nii moom ngeen gis nii waaw lii ngeen gis nii moom lañ koy nàndalee ngeen tëjee ko xaatimu Suleymaan bi sunguf bi li muy def mooy lépp fekk ci yaramu doomu aadama te bokkul ci moom daf koy daal di dindi ci saasi daf koy daal di dindi ci saasi maanaam def boo xamante ne nii yow yaa ko tax a jóg ak def boo xamante ne nii sax xëy na yow taxaw ko woon a jóg waaye dox nga ba jéggi ko wala nga dëgg ko mu indil la ay jafe-jafe loolu yëpp daf ciy yëngu buñ la joxee sunguf bii nga sangu ci ñetti fan lépp loo xamante ne nii nekk na ci sa yaram te bokku ci incha allahu yàlla dina ko dindi ci jàmm moo nekk nii ngeen gis nii ku ko soxla nag nga wooñu rek ci suñu numéro yi ngeen xam nga xam ne mi ngi ci page bi di 77 306 42 96 wala ngeen wooñu ci 78 308 52 98 incha allahu ñu fàggul la ci wa ma zalika àlallaahi bi aziz assalaamu aleykum wa rahmatullah